Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar samedi 18 mai 2024 yaay Fatima doon patriote boo xamee ne ñu bari daal dinañ koy ràññ ngir xeexam ci Sénégal jëm kanam ñu bari nag ràññee ko ak ki nga xamante ne rek moom mooy président Ousmane Sonko moom yaay Fatima ma nga xamante ne lu doy waar moom moo ko dal ginnaaw ba nga xamante ne rek daanaka saa suñu ko gisee muy wax ci ab vidéo rek waxul kenn ku dul Ousmane Sonko moom mii di yaay Fatima nag dafa rek divorce ak borom këram lan moo waral nag boobee la divorce moom yaay Fatima mi ginnaaw rek ba nga xamante ne kii di jëkkër ji daal dina rek yëkkati aw saaga daal di koy nag teg ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko loolu nag moo daal di metti yaay Fatima mu daal di koy delloowale saaga jëkkër ja daal di koy nag may baat kon mu doon loo xamee ne moom yaay Fatima ñu bari rek ràññi nañ ko ci patriote bi nga xamante ne moom lay woote moom yaay Fatima nag digganteem ak Khoureychi Thiam ku ne xam na ko Khoureychi Thiam nekkoon basketteur boo xamante ne ñu bari ràññee nañ ko doon patriote di jàppale ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko moom nag di yaay Fatima mi nag kii di Khoureychi Thiam nag daf koy jàppale rek bu baax a baax ginnaaw ba nga xamante ne sax defoon na fi ab accident mu daal di sonn lool kii di Khoureychi Thiam moo koy jàppale te Khoureychi Thiam jàppale ba mu koy jàppale sax moom di ci bëgg a feeñ daanaka lu bari lu muy def rek day wax ne Ousmane Sonko la mu doon loo xam ne ñu bari daal dinañuy wax ne nag kii mbëggeel fii la mun a yem ci cofeel bi nga xamante ne rek moom mi di yaay Fatima daal dina koy am ci Ousmane Sonko mu jaral ko sax mu daal di nag tas sa yem kon ñu bari la ñuy wax ne rek moom li muy woote dëgg la ci moom ku ko gëm la ku ko bëgg la moom mi di président Ousmane Sonko moom yaay Fatima kon daal lii rek nga xamante ne dal na ko ci Ousmane Sonko ñu bari ña ngay wax ne rek bëgg Sénégal ak rek yërëm waa réewam moom moo ko yóbbu waaye rek bëgg Ousmane Sonko ngir li nga xamante ne doon na ko xeexal askanu Sénégal ngir mu mën a jëm ca kanam kon loolee waral bi nga xamante ne kon jëkkëram daal dina nag saaga ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko moom yaay Fatima daal di koy delloowaat saaga wi loolee waral jëkkër ji daal di mer ñu daal te nag jotee mu daal di koy nag fase